bu ngeen jàppee ni li ñu leen di wax xissa la yonent bee ko moom déggu leen ko tey la waaw tey la de waaw ndax Cheikh El Hadj Malick nee na wax ma ni yàlla baax na démb bon nga tey rek ma wàcc la waaw ne ni mu baaxee démb noonu la baaxee tey waaye damay laaj borom yitte yowoon démb ndax yàlla gis na leen tey wala déet ku amul benn yitte dara safu la booy ba rek jéggal nit ñi waaw moo ci gën nag ba tax na kon nag demul fenn ku defee ni da ngay fàttaliku si dof nga ku defee ni da ngaa tànq si pour dem dunde ji nag nit nga te bëccëg bi nag ëpp naa xeeb maa ngi ciy waxtaan ak Serigne Abdou mii mu ñëw seet si ma ca Dakar ma ni ko man de li ma leen nawewul da ngeen bariwul discipline waaw ma ni ko man nawuma leen ci discipline te ku donn li ngeen donn war a xam fooy teg sa tànk waaw ma ni ko te kër gi da ngeen ko soppi rek def ko këru pécc xoo kenn yarootul ñu di ci waxtaan mu ni ma man de benn bëccëgu gàmmoo ma ci yar ndax dama seen ñoo xam ni ñu bare daraja lañu ci rang bi sama xol mënu ko muñ ma dem tànn leen indi leen teg leen ci barab nee na ñëw dee góor gi ni ko daal diw ak diw ak diw ak diw génne naa leen ci rang bi ñu ngi nangam nangam mu ni ko delloo leen ca rang bi waaw bul yàq seen yool mu ni ko delloo leen ca rang ba la wax bul yàq mu yem fa képp sa papa ne moom ci boppam ne dafa jóge ca kër ga ne fekk si nekk ci kër gi ci Njaasaan radiyallahu anhu ne kër gi mu ngi amee ñaari bunt ne moom Alhaji Abdoul Aziz mu yegg si ne fekk am ku taxaw ci bunt ba mu ne ko man day dama bëggoon dugg ziyaare Sidi Aboubacar mu ne ko déedéet ne mu ne ko demal carang ba fale ne mu ne ko jërëjëf bàyyi ko foofu benn waay gestu lu ko xanaa xamoo kii mooy Alaaji Abdoul Aziz mooy rekku Sidi Aboubacar mu dàpp ko mu ne ko fii ma jëm moo ma gënal fuuf ñu ko ci ren bii ma jëm moo ma gënal ndax su ma jaaroon ci bunt ba li may am ci ren bii du ma ko am bu ma jaaree ci bunt bi benn waay mu bëgg paase mu pes ko ne mu ni rek tax benn waay gestu ni ko moo yow kii nga doon ndax xam nga ko mun ko man xaw ma ci dara mun ko kii mooy rek Sidi Aboubacar bu Sidi Aboubacar di fii ci Rasulullah kii mooy way mu wax ja jooy kat lool ni ko baal ma ak mu ne ko déedéet dafa am rek lu ma yàlla bëgg tegg jaarale ko ci yow wallahi nee loolu nag suñ ko déggee te foog ko jëriñoo ko dana baax lool nee loolu mu wax nag pour dëggal li Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ñu di wax wallahi nee fii ministère de l'intérieur nekk nee Sidi Aboubacar xalifa ba bàyyi koonu tur yi rafet nee ñëw service fort
ne di seet si bàyyam ba Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu yónneewul ci moom ni ko moo koy seet. yónneewul ci moom ni ko moo koy seet day taxaw rek ba mën ko gis Cheikh Seydi El Hadji Malick am na bu xam ne bàjjan Anta radiyallahu taala anha moo ko gis ni ko Cheikh Seydi El Hadji Malick si do Boubacar a ngi ci biti mu ne ko nan ko woo mu dikk wallahi barakallahu fiik sëñ bi sa papa ne nga baal ko wallahi si ne dafa bëgg rek ñuy wut yàlla dégg ko فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. lépp lépp. yàlla soo ko jëlee. ne lii ñu wax yàlla moo ko wax yonent. daf ko ne hey teggul nag. sa dàll yooyu. sa dàll yooyu. bu ko duggee ci sama pays bi man sunu borom tabaraka wa taala. wallahi. Sëriñ Cheikh Sidi Ahmed Tidiane sa papa ne lii nga wax mooy dëgg yar yàgg na. ne benn bi dafa toog ci saal Sidi Boubacar radiyallahu taala anhu nekk def lëf la gaañu na du ko tudd ne nekkoon naag Cheikh Sidi El Hadji Malick bi Sidi Boubacar jël ko def ko ci wetam saal bi fees dell borom xam-xam yeeg muxaddam yeeg ku nekk ngi wax ci suuf ne ku nekk wax ci suuf waaja xuus ci suñu biir waa xuus ci seen biir ba àgg ci buntu xalifa fëgg ba àgg ci buntu Sidi Boubacar fëgg ma ne ko ne mu ne ko in ji'ta cheikhaka la taqra lahu baaba bal intadir fathahu law dumta wala law daama ahqaaba bida tanaalu rida arrahmani xaaliqina inna taadduba yakfi almara bawaaba yal nañu yàlla defal sutura yal nañu yàlla defal sutura ne yal nañu yàlla defal sutura ne loolu mu doon wax rek pour dëggal waxu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane doomam ji rek la ne nu baal ko ak te Cheikh Sidi Ahmed Tidiane baal ko ak ci dëgg te itam niru sa kilifa ndam la niru sa kilifa ndam la te am na kilifa yoo xam ni yonent yi ëpp ñu leen wattandiku yàlla leen ko defal yonent yi itam ëpp ñu leen yar yàlla leen ko defal mel na nag loolu ku ko yàlla jox teey ba ñépp xam ko xellu ba ñépp xam ko sagowu ba ñépp xam ko du ca wàññi dara